asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay sëñ Pape. ñuy nuyu itam ñi ñuy suivre ci chaîne bi sama xalaat tey nag rubrique sexualité la ñuy ñëw ci loo xam ni waxtaanoon nañ ci mais dañ ciy gën a ñaaxaat surtout ndaw ñi. muy li nga xamante ni moo jëm ci mballu góor ñi nga xamante ni yoruñu ay soxna ba pare. waa di mballu fuñ toll. loolu nag finalement day dem bu yàgg day mel ni doo xam pervers mbaa yëfu mbon la. doo xam feebar la. waaye xam naa nga gën ci ñëw gën ci def ay leeral ci ay jeexitalam ci wér-gu-yaram ak ay jeexitalam ci ngëm yàlla te dafay jeexital ci wàllum ngëm yàlla ak tamit ki ci bëgg a mucc nan la war a def tam bu mucc ci parce que ñu bëri tàbbi nañ ci mënatuñ cee génn ku dem bay dugg ci biir su tata di ko def comprendre xam nga ko loolu c'est extraordinaire feebar la mujj nekk voilà waaw sëñ Pape masturbation moom la ñuy wax mballu te charia daf ñu ko tere bu dee suñu diine daf ñu ko tere mais li tax ñu gën cee ñëwaat Pape boo xoolee mooy ci wàllu santé daf ci def ay dégâts yu am solo te nit ñi duñ ci bàyyi xel te mag ñi dañuy wax ni magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko si waxoon naa ko mooy nga avertir ba ñëpp xam ne avertir nga xamoon naa ko nag mooy nga bàyyi ba mu xew ba pare nga naan xamoon naa ko loolu amul sens si dëgg la moo tax toujours ñu di yëkkatiwaat suñu cadre rek pour avertiraat surtout ndaw ñi dëgg la parce que inconvénients yu bëri man ndaw ñi may contacter yëpp parce que li ma lay wax ni lu ma dund la mooy que ni am na secteur yooyu nekk muy ñun ci wàllu faj bi ñu nekk ñëpp lay woo di lay wax mais koo ci dégg mun na dafa am problème éjaculation précoce maanaam dafa am problème nekk jeune danaan la soit bi ma nekkee jeune dama daan mballu wala ba nii damay mballu donc mballu boobu muy mballu nag moo ko indil mu ne am éjaculation précoce wala nga gis jeune boo xam ne Pape amagul sax soxna naan la damaa tële boo waxee mun la dama doon amagul soxna tële moom c'est extraordinaire foo jëm donc c'est ça le problème donc bu fekkee xam nga mag ñi sax dinañ comprendre ki am 80 ans 70 ans 65 ans kooku avec l'âge nga xam ne âge bee ko yóbbu foofu mais ki nga xamante ni ne amagul soxna naan la damaa tële wala nangam ak nangam déjà il y a un problème donc loolu nag li ci bëri boo leen waxee ñoom dañuy avouer dañ lay wax ni la ñoom dañ naan mballu waaw ba pare yàgg koo def dem ba waaw léegi nag li ci problème mooy man xam-xam moom dafa yaatu mais man toujours yenn saa nit wax ni man ndax mën nga koo faj dama naan la mballu mënuma koo faj mi ñoo xam nag dañ naan la dañ lay jox ay reen ak ay sunguf wala ay saafara xëy na seen xam-xam mën na ko boo ko weddi mais man moom képp kuy mballu wax dëgg yàlla mënu ma laa jox garab boo xam ne day tax nga bàyyi mballu li ma lay wax rek toujours mooy laay wax ñi may woo ñoom laa leen di wax ni ngay bàyyee tux bàyyi ko naan sàngara wala nga bàyyi ataay wala nga bàyyi café nga xam ne ci yow lay dépendre ba nga bàyyi ko boo bëggee bàyyi mballu ci yow lay dépendre yaay jël décision ferme bàyyi ko nga bàyyi ko man loolu laa xam nuñ koy bàyyee waaye jox la saafara bi tax doo mballu wala jox la garab goo xam doo tax doo mballu man boobu mënuma ko du ma ne amul nag xëy na am na mais man sama xam-xam eggul foofu donc bu ko defee kon nit ki mooy am volonté wu bàyyi ko dogu ci bàyyi ko soo ko dogoo ci bàyyi ko nag peut-être affaire impuissance ba nga amoon ñu traité ko loolu mën na nekk mu ñëwaat insha allah bàyyi ko ba pare soo ko faju mais fii ak bàyyi woo ko doo mun a faju donc loolu mooy problème bi léegi nag problème boobu yëpp li koy jur Pape mooy li ñuy wax nii mooy que ni nit ki en général day seetaan ay pornographie wala xelam nekk ci yu mel noonu mu tàmm ko bu duggee ci douche am wala yu demee noonu di ko def am na ñoo xam ne bala ñuy sangu keroog am na ko moom sa woon ni moom balay sangu rek foog mu mballu ba pare doo ko sangu donc loolu xam nga day dem ba nga xamante ni mi ngi noonu ko xam nga taksoon na jot na ci moom jot na waaw te ko takk malheureusement tamit loolu problème bi waaw yow am nga problème boo xam ne peut-être xëy na saafara bi ci gën a yomb mooy taksoon bari nga nangu waaw donc gis nga donc dafa nekk problème boo xamante ni danger yi muy jur Pape dafa bari ci doomu aadama yi te lim lay gàllankoor dafa bari donc dem ba am sa soxna te mënoo ci dara donc dafa metti donc kon yëpp jeune boo xam ne yaa ngi ñuy déglu suñu vidéo bi nga ko doon def bàyyi ko boo ko mënee bàyyi ko donc loolu mooy wax ci te mbirum xel la te mbirum yaram bu doon ay yaram bi la waaw nit ki mën a naan garab mu wér waaw kay c'est psychologique moo tax neexut a faj psychologique waaw mbirum xel la noonu lay demee moo tax mu danger quoi ba pare ci côté diine tamit am na ay solution yu ci yan saasam préconiser nit ñi pour ñu gën cee mën a bàyyi xel yooyu tam boo ci mën a ñëwal waa xam toujours moom li ñuy wax rek mooy que ni toujours yonent moom ci charia tegal nañu lépp ñun nag maa ngi ko wax démb benn waaye ma ne ko
ñun dañuy jullit te duñu tënku ci charte yi doxal jullit. ça c'est vrai. loolu mooy suñu problème. sànq rek ci suba maa nga wax benn waaye ma ne ko nit ñi da ngay tëdd gis koo xam ne dimanche bi nii day tëdd ba 9h mu yeewu doogu julli suba. ma ne ko heure boobu du heure julli suba. julli fajar la. heure naafila la baax da ngay julli tëddaat d'accord mais nelaw ba heure bu la neexee ba 10h nga yeewu julli. ma ne ko julli dafa am waxtu yu juróom julli juróom ak waxtu yu juróom bokkul de. man ngaa julli juróom waaye da ngay julli waxtu yu juróom mooy waxtu yi. c'est-à-dire il faut que professeur non loolu waxaat ko c'est très important maa ngi koy soog a dégg nga ne dafa am. non dafa am julli juróom. julli juróom. waaw mooy juróomi julli. mooy juróomi julli. ak mais ak waxtu yu juróom. waxtu yu juróom mooy heure yi 5 heures yi nga war a julli 5 heures yi nga julli ko ci heure bi. ok loolu c'est très important. waaw man dama ko wax samay njaboot dama leen wax ne lu ngeen nekk ba julli jot bàyyi leen ko dem julli ci. dem julli ci man moom loolu laa gëm tey bu ma nekkoon ci conférence wala ay kilifay diine ñuy waxtaan ba heure julli jot. julli jiw ñu man damay roccee ko julli ji loolu moom sama nature la. man ak fu mu mënti toll moom waxtu wu jotee. man ak lu ñu mënti def. ça ne me concerne pas dama leen di bàyyi dem rocc ndànk yi dem julli ji ñëwaat togaat man moom loolu moom awma ci kersa donc waxtu julli fu mu jotee soo amul ngànt ci charia da nga war a dem julli ji loolu mooy loolu la mën na bàyyi xel c'est très important li nga wax jërëjëf waay donc noonu am na solo trop donc noonu lay demee donc bu ko defee yonent bi li ñu digal mooy que ni bu fekkee mënoo muñ ci wàllu sëy masturbation boobu wala sëy ak yu demee noonu na nga woor parce que gis nga boo wooree wax nañ ko fii def nañ ci ay vidéo soo wooree yenn hormones yi li mu waroon a génnee yooyu yëpp xëy na dootu ko génnee nga mën a maandu dina la dimbali donc mais li gën daal Pape en tant que jeune nañ leen wax dëgg c'est-à-dire que ku am yenn âge damal takki jabar waaw gérer sa foyer am nga ak amoon nag mbiru yàlla la léegi nag parents yi tamit nañ dimbali seeni doom parce que sëy léegi yëpp intérêt la moo tax xale yu góor yi takkatuñ jabar ça c'est vrai tamit parce que tamit boo bëggee yóbbu 500000 yóbbu iPhone 14 bëgg yóbbu wala waxuma sax ay 700000 rek 1 million de 500000 rek laa wax bëgg yóbbu iPhone 14 ba pare bëgg armoire bëgg jëndaar lal bëgg ceetal yow demee noonu day metti waaw loolu day metti budget la de waaw budget la entreprise loolu mën naa créer entreprise waaw kay te xale yi amuñu loolu koo xam ne day kii ambulant ay journée 3000 waaw kay waaw donc loolu pour mu dajale ko day metti moo tax maa ngi doon gis benn vidéo bu benn paa doon wax naan fii ci ngaan xam nga ban dëkk léegi xam nga jabar ñaata la wàññi ko ak yu demee noonu yaa ngi fàttali yaa ngi koy seetaan donc loolu la parents yëpp waroon def ak dëkk yëpp c'est-à-dire ñu yombal can gi yombal may gi yombal sëy ba nga xamante ne nit ñi léegi dañ mën a takk gérer léegi nag yoreen bi rek moo ci am solo parce que yi ci des yëpp li ñuy def yëpp premier cadeau yeeg yooyu yëpp amul sens mu mbaay la rek ñaata sëy nga gis ñu def ko waaw sëy ba du durer 1 an sëy def ay millions du durer 1 an waaw donc mu mbaay la rek mais yor bi moo am solo te yow Pape xoolal moom bu fekkee man ma jël 500000 jënd téléphone def lépp financé 1 million xew bi defar ay bâche luy nangam soxna si ñëw suba nga xëy ñaari fan ñett am problème mu dépense. weer kay ngay def weer kay bu weer paase commencé taxale. ala kii bi nga te léegi nag xaalis boobu yëpp boo ko jëloon soxna si ñëw ñu may leen ko mu ñëw ndànk nga def say benn yend bu tuuti. sa yenn copain ñëw xam nga bu bañ a nekk mbumbaay. xaalis boobu nga jël ko liggéeyee ko wala nga jël ko ngeen former seen foyer mën cee dund. donc mais tamit nit ñi nañu yeewu. pourtant nag loolu la xel mu rafet nangu. loolu la ak nite. loolu la diine nangu sax. mais loolu la diine diine moom xel mu rafet ak nite moom toujours day dëppoo ak diine. mais li ñuy def nii li nga wax sànq rek kenn daa xamul lan la. lan la ñun Sénégal li ñuy def. non Sénégal kenn mënul qualifié boo ko dugalee ci aada du dugg. ndax da ngay gis ni du dëppoo ak aada. nga dugal ko ci diine du dugg. comprendre nga diine nga dugal ko ci modernité du dugg nga dugal ko ci xel mu rafet du dugg. li ñuy defee suñu xew yi. foo ko dugal du fa dugg kon kenn xamul fan nga koy classé lu ñuy def nii la mais xamuñu lan la dañ koy def rek te loolu day yokk pauvreté bi rek gars yi di toppandoo di dem nag di toppandoo di dem boo defee bu amee benn milliardaire bu nekk fi wala millionnaire bu doom amee xew mu def loo xam ni jigéen ñi ci koñ bi yëpp dañuy defe ni buñ deful lool rek ñoom it maanaam daal dañoo tuuti léegi ku leen di ñëw di leen bëgg a takk dañ lay bëgg a imposer nga defal leen comme li ñu defal doomu millionnaire wala milliardaire yi millionnaire ak milliardaire war nañoo dimbali nit ñi tam ci loolu tam réew mi ñoom bi ñu mën a demee am capacité demee population mënuñu fa demee moo tax dañoo war a wàccee seen rythme ba tolloog nit ñi ñuy def loolu tam day dimbali nit ñi tam professeur xam nga tamit yow boo ànd ak bu fekkee sax da nga am milliardaire nga sa doom bu jigéen am ay xarit yu muy àndal ay xaritam yu jigéen yi ànd quoi moom ñu maye ko
yow nga jël def ci sa wane ci sa doole. ñooñ tam dañuy bëgg ñëw bi ñu amee mariage mu mel noonu. yaa te fekk na doole yemul tamit. moo tax ñi am doole ñoo war di seeni xew. ñu koy def mu dëppoo lu standard. ba nga ñëpp koy mën a roy. mais tamit fi ma bëggoon a accentuer mooy li nga wax sànq ci milliardaires yi exemple. ñoom it nañuy def te yàlla tax. ci benn domaine mooy que ni tey bu fekkee sa doom defal nga ko mariage bu am bu baax. waxuma nga defal ko ñeneen ñi de parce que loolu kenn mënu ko. mais moom it sa doom boobu nga defal mariage boobu. am na xaritam bu muy àndal wala ay xaritam yu muy àndal. te ñooñu amuñu yenn moyen. ñooñu bis bu ñu demee ba leen di defal mariage. yow it jàppal ne ñooñu comme say doom. defal participation bu am doole. ndax ñoo ko say doom ñooy ànd xam nga mais da nga leen seetaan mais kii ànd ak sa doom rek jàppee ko comme sa doom su amee xew. yow it na nga defaloon sa doom doo ko defal d'accord. mais nag jëlal lu am solo. nga participer ko parce que mook sa doom ñooy ànd. parce que ñi la jege toujours dañuy bëgg def li ngay def. te duñ ko mën. waaw duñ ko mën. te duñ ko mën. waaw mais nag def loo mën wax loo mën de bu tëddee nelaw. voilà dafa yomb. voilà loolu la kon professeur. jërëjëf waaw vidéo bi ko toppee nii dina. merci. kon ñu lay remercier di remercier ñi doon suivre. merci. di wax rek nit ñi ñu gën a bàyyi xel. voilà àdduna loo gis rek. nit dafa war a dund gu gën a suufee li muy am. su ko defee toujours dina desal tuuti. voilà loo am rek dund gu gën a suufee li ngay am su ko defee sa dund day stable. nit bu bëgg a dund lu ëpp li muy am rek. fitna dikkal day dikk. voilà jërëjëf professeur. jërëjëf merci.